nag ay waayam fekk fi seexam di déranger waxtaan ak moom ci wàccaay bi yiñ kàddu yiñ fi dégg Ada Fass Liss Ndiago ñoom nan la ñuy waajee tey face to face bi dinañ dugg tamit ci déranger xool moom it carrière am fan la toll gars yi lan lañu wax ci moom mais balaa loolu dañu bàyyi déranger mu nuyoo ñu soog a tàmbali liggéey bi maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay fekk ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di sant waa Touba di sant waa Mbaar di ñaanal sama yaay yàlla fekk sama njëriñ ñaanal sama papa moom tan xanaa daa daanu si moto doon liggéey am koy ñaanal bu baax. amiin waa di avant tout balaa ñuy jàll rek ñuy wax suñ ñaari mbokk mbëri ko waa muy Ada Fass ak Bébé Talfa waa Ada Fass bu ndaw ak Bébé Talfa nekkuñ ay ennemis quoi ndax kaso ñun maam doomu aadama buy dox rek yéen a waxu kenn suñ nawle rek suñ mbokk mbëri leen di ñaanal rek yal na leen di yàlla defal jàmm. waaw génne leen foofu quoi te ñoom tamit buñ génnee ñoo xam ne maanaam buñ dibitee yàggul te fekk nañ fi seen i moroomi mbër fekk nañ seen i grand frère si équipe bi xëy na nag lu yàlla tudd sa vie quoi day ñëw ñu nekkul ay nit yu bon ma leen di ñaanal yàlla leen yàlla génne foofu ñu nekk balaa li may leen tëj balaa ñu siy àgg dañ mën a dellusiwaat seen i entraînement ndax seen i supporter ak seen askan yaakaar na leen quoi man ñoom bokkuñ écurie musuma leen a gis mais kaso dafa metti waaw daa metti trop ndax xam naa samay xarit ñu fa nekk waaw ba koy ñaanal daal yàlla leen yàlla génne foofu ñu nekk ak mboolem ku mu fa fekk baak Sëñ Fallu amiin waaw loolu am na solo message boobu am na solo parce que c'est li nga wax rek yéen ñëpp ay mbër ngeen jàmm rek ngeen yéene wante bu ngeen nekkee bu ngeen amee combat nag jàmm day jeex mais bu jeexee rek jeex na lan ngeen di waajalee face to face bi tey. waaw ñu ngi koy waajal bu baax ñun face to face bi ñu koy yëgal sax yàggul lu tax ñu pare suñ combat rek waaw ñu ngi koy waajal bu baax a baax wax non violence quoi waaw surtout waaw kay non violence dañuy dem signature la ñuy def lamb ji ñëwagul bu kenn yaa xam ci àdduna voilà loolu am na solo mais Ada Fass gis nga li ñu def ko Côte gis nañ ko waaw taxaw na ko pare na waaw boobu ñun ñëpp la demaloon waaw doomu ngooy bi yëpp la demal parce que drapeau Sénégal la yëpp quoi mais bii ñu nag moom la voilà boo bëggee lu yomb rek teg ko fi daw comme Zos daa ñëw rek teg ko fi daw man naqal sax mu métti si ñu door ko mu 5 ans waaw aada mën ngeen ko dóor mu 5 ans aada ñoo ëpp lépp déet nee na bu ngeen ko daanee mu naan doom xaru non du naan doom lu tax du naan doom aada ñoo ëpp lépp aada maanaam ma wala leen maanaam daa dugg si combat bi quoi ba nga cuub drapeau ak ay supporters am mais barke alxuraan bu doon Ada Fass dong du jël làmb ji lu tax aada ba bëgg Liss dafa fan Liss maa la wax loolu nag Liss du sax làmb lan la Liss ñun nag jibiteel ñëpp ñoo ko mag fuuf ñun ñëpp ñoo ko mag daa nekk jàmbaar rek ñun teg ñu suñu bët si Ada Fass quoi daa nekk si yoon bi ab xeer la bu nekk fi da nga demee fa xastal nit ñi jël ko tegee ko ne le mais Liss ak Ada Fass du sax làmb bàyyi li ngay wax waaye wallahi taala barki alxuraan aada li mu def démb Njaay la dëgg bien vrai que lag moo ko daan mais li mu bëre ak moom gars yi nee nañ fi mu yegg lag bu fa yeggee Liss lamb ji jeex de maanaam la dajeer moomu noonu laa lay wax maanaam tey ji bu taxawoon doon bëre Liss fi ka Ada Fass ak Liss du ko si fekk nu mu koy def dóoma daan Liss de kan lay duma daan ragal ak daw xeex moo tax mu daw yoor jàpp la dajeer mais fi mu ko téye man sax su ma ko fa téyewoon la dajeer daan ko waaye li ngay wax barke Seexul Xaddim man maa la wax billaay wallaay kafu ma si réew ma si aada lu tax daanu ko waaw dégg ma aada lu tax daw xeex mais bi dina xeex dina xeex dina bëre force lu ñu waxoon rek lool force da ngay xeex da ngay bëre Laurent da nee na lamb tabaski la faw deret tuur lamb tabaski la bañ a kaa waaye saa ñun màggal Tuubaa ba tey demuñ événement amaguñ ci ñun lii suñu événement buñ bëree bii rek buñ ko daanee rek doo ko nekk suñu bopp seen diggante Ada Fass lan la lu tax mu metti nii non du dara tey jii nii gis nga bu lamb ji jàllee Ada Fass billaahi bu dañoo wala Liss Ndiago ñoom ñaar dañuy saafonte waxtaan mais lamb ji pour mu jar doo si gis kenn dépassé sa morom ñu ngi def interview mais doo gis kii saaga ndey wala kii dépassé ñoom ñaar ñoo mën a mayante xaalis Ada Fass mën may Liss xaalis Liss ñoo koy may xaalis dëgg la voilà du ngay ennemi lamb la bu jeexee jar gis nga Lac Rose ak Liss Ndiago lu ne waxante nañ ko gis nga biñ toogaatee damay signature kenn si guur xool sa morom parce que ñoom ñaari mbër yu am cër la kon lamb la rek voilà mais gars yi nee nañ Liss volume bi mu jël poids bi baaxul de aada loolu da ko arrangé combat Lac Rose lu ngeen doon wax ñan luñ doon wax ñoom yéen ñëpp lu ngeen doon wax ñan da ngaa dégg ma wax ci yow non combat Lac Rose Liss Ndiago rek la ngeen doon wax poids bi daa bëri waaw deuxième signature bi lu ngeen def gis ngeen ko waaw loxo dafa dañ leen signature bi gis ngeen ko er gémmiñ ñun lu ngeen wax mel
xale lañ. Liss 2000 la judd ñoom ñi ñëpp Liss ak Laurent bi ñuy dugg arène dañoo yokk seen at maa leen mag fuuf ma it bàyyi ay poids yooyu day dara Liss ci kaw la jëm léegi après bu wàññee poids ay bu jëlee poids léegi après ñu si kaw bu ñu ko koy doole waaw waaye non non ñu dañuy liggéey ni ñu neex la ñuy toll. voilà liggéeyuñ Arafat roi des arènes la ñuy liggéey. kan ci fair play quoi mu may ñu sax si fair play. kan ndax moom boo yoroo moo la sax. kan xarañ. Petit Lo lay wax wala say jàmbaar wala kan nga wax boo yooyu man dama leen a doyee galax ndiku nga may Petit Lo say jàmbaar. non damaa déggul voix jàmbaaram ci saako yi buñ ma ko doon jox du ma ko jël. say jàmbaar nan la nekk waaye maa ngi ñëw ay Petit Lo soog am defet dama ne la Petit Lo bu ndaje woon si dimb mënu ma daan nga may waxu Petit Lo bàyyi ma waay yow waa la ñuy bëreel wala gàlla bi saay kër yi ko tiim yëpp étage nañ ko bi daa war a jóg waaye mais Modou Lo lay jógee te yàlla na jóg may jóg loolu rek lañ leen ñaanal barke alxuraan day jóg aada ñëwal teg ko ndànk rek dem aada génnewul noonu de waa baax na combat ngeen am de aada am na combat waaye yéen am ngeen combat de gaan ñun am nañ combat bu ñu leen combat duñu waajal dëgg la aada ku ko jox cër lañ si entraînement si lépp dañ ko jox cër dañ koy respecté mais lamb ji nii laa la wax Liss moom ngay xeex si biir géew bi ñun ñu ngi si kaw Liss mu ngi si biir géew bi te wóolu nañ ko sa combat sa waay laax damay indaale sama baraada bi may génn gàlle laay lëwal waaw yaa may dégg waaw Liss di bëre waaw bu at bi su ree xeele naan jël sama temps di naan te xam ne day daan ñu tiit duñ ragal confiance bi ngeen di dégager xam Liss moo tax quoi dañoo nekk ak moom fii comme booy ni nga nekk ak ñoom fii la doon ëppoon pressé fii lañ doon toog xam ko bu baax xëy na nag ñi nga xamul ñu naan ay risque la jël lii la jël def na nii def na naa non voilà dëgg la ja loolu wax sa waay déranger coow musul lekk coow ngir boroomam gaa ñun caaxaanu nga dañoo jël ay millions dem gànn entraîné ñëw foofuñ fi waa te ñu ngi gis suñu bopp bu baax si gàm bi di profité di ñaanal mère Aïda gàlle bi nekk waaw mère Aïda nit bu baax la barke alxuraani karim moo ñu yor gàlleem waaw si suuf la dëkk jox ñu si kaw si kaw benn dooleem moo fa dëkk seen 4 néeg mi ngi foofu fu ñu neex fara néeg bu nekk am na salle de bain du yéeg si kaw mën nañ dem si gàlle ba ñibbi lii sax du ko teg bët man rek maay wàcc di am lu may lijjanti si moom ba nit ku baax la barke alxuraan parce que loolu yëmbal la yor ay mbër yu jóge ba Sénégal lu yeewul nga resel leen neex naan bàyyi leen lu def leen neex si gàlle bi loolu yëmbul borom xol dëgg koy def mère Aïda may bëgg ñëpp ñaanal ko waaw sopp Sëñ Fall maa ngi koy ñaanal baax yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw ba mu fekkee njëriñu doomam Pogba ak Amadou parce que nit bu baax la ko waa saa yi ma xamal la ñaar lamb ji ñun fawuñ si caaxaanuñ si barke alxuraani karim fawuñ si caaxaanuñ si dañ nga gis Liss yow dañ nga gis Liss bu dul si vidéo à part lamb ja esat yàggul dara sama bi passé wax léegi xaaral ba mooy bi mu jugee Gambie ci suba si xaw ma ci ginnaaw suba si mooy bi Sunjata di bëre waaw ñëwoon na Sunjata di bëre léegi xaaral nag ba nga gisaat ko signature bi Aja Mbay Cissé courant mag bàyyi ne le dafa làqu waaw saa ñun caaxaanu tunde barke alxuraan ngeen jàng ñun ay 6 mois yi ñu ngi entraîné di toog di ànd ak Liss di dama ko ñëw ay mbër lañ Liss deful def dufluwul xam na li ko yëkkati bu baax xam na li nekk si ginnaaw Arafat barke alxuraan Liss laa la bu mënul daan Arafat gàlle bi du fi lekk kaldu lu ne nag lekk kaldu lu tax waaye yow saa ñu dañoo am confiance waa kay la nga xam ne Arafat la ñuy bëree nañ am confiance Arafat billaay wallaay taala ma ñàkk sama ndey la dos moo ko gën a naqaree préparé fuuf lu tax pour muy leer ma wax la loolu Arafat gën a nekk xale Arafat gàllaaj la teg si lambo ji loolu dem si ay Mara Touba naan leen téye leen ma loxo yi rek waaw lu tax yëpp maa ngay dégg waaye ma bu ko neexee mu def loolu Liss lan lay def bu demee ci Mara yi Liss lu muy wax bàyyi ñu ñëw la maanaam fële Touba foofu fa laa dëkk booy ngay dem naan téye ma loxo Liss yi bu nga ñam de gauche bi teg ñu ne ñëw de bu taxawee waaye bàyyi ma waay mais jara lim daan keroog MMA bari nga yaawa sax nañ ko MMA bu sooy yoo bëggul demoon MMA nga xam du bëgg di yéex ak yooyu dóor muy këpp rek dóor muy këpp rek la MMA dañ waaw dañoo tax ñu liggéey waaye bàyyi ma aada MMA aada Côte d'Ivoire amul lu ñu foofu sam papa ñu xale ba tey ma ngi foofu amul lu ñu foofu ñun aada Ndakaaru jël Diop Sangomar Liss min na Ndakaaru laa ilaaha illallaah nga ni wax ma dolli ma loolu ma ne Liss min na Ndakaaru xam nañ ne Ndakaaru neex na laa ilaaha illallaah Liss mooy président bi xool Laurent mooy kii bi mooy monsieur le maire bi yàgg na daan na fa plateau daan fa Cikili Liss daan fa Lac Rose
diglul président premier ministre yi aada miin nañ Ndakaaru leer naa lay wax ana ñoo miin Ndakaar dafal ndànk rek ba biir ko ñu Ada Fass ñu fay supporter waaw mënta ñàkk ñu leer naa lay wax alxuraani kërim Ada fii am na fi ay supporter gaan fii jàmm gën amu fi ay supporter tous jàmm gën bi amu fi dara sa waay Ada Fass même Grand Dakar laa bokk secteur boobu yëpp bokk si Fass secteur boobu yëpp laa dama fay nekk pour mu leer bëri démb rek gaan maa woon Fass daa am boo yoo xamante si Mbàkke lañ nekk côté boobu la ñuy ñëwee Fass amul lu mu indi foofu gars yi gis nañ la waaye doo ma bàyyi ma wóor na solo lu si wóor di ah dem dëkk jàmbur bu la gars yi tànc tànc xanaa man kan lañuy tànc ah bu la gars yi génn dox samay soxla nga amay tànc loolu may tànc lu aussi wóor di ak enjeu combat bi ba si waaye dama bàyyi ma may soxla dama koy joxe de mais billaay wallaay waaye ba combat bi jeex wallaay ba combat bi jeex sama soxla rëcc ma mais nga yónnee rek yónnee li may doxe maa koy doxali sama bopp man fu may dem moto laay yéeg amul fu may nëbbatu oto li ma siy yéeg bëri parce que ñëwee ma ko tàncalee bi laay bay damay fattu quoi ay bërëm dal ma mais am na déranger bu nekk foofu de xam nga Omar Gueye déranger bu nekk Soumbédioune ñoom jéen kay rek Omar Gueye waaw maa xam man fuuf yow est-ce que xam nga ki may wax yow déranger bu jali mu ñëw ngay namoo jali sama doom la jali sama doom la waaw mais man jali ak kenn ndaw sama doom la jali ngay namoo jali sama doom la te gis nga bis boo defoof loo ba jël avant bi nga xam ne jali sama doom la barke alxuraan xaw ma la la mais nag may entraîné te ñii may daw nii ñëpp dinañ ñëw yaa ngi ci ñaata combat benn combat la am fi benn victoire waaw man a Cité Soldat maa bëre combat Baba Ndiaye non méttiwul sax non xëy na daa ñëwagul rek bu ñëw rek kii man ki ma doon bëree sama premier combat sax gis moo jour combat laa ko gis maanaam Touba la ma fekkoon dañ la ko wax rek yow nga ñëw wallaahi Laurent moo ma ko wax ma ñàkk sama ndey sama baay ku dee sa baay moo ma woo téléphone sama téléphone ma boobu amu téléphone moo envoyé am photo bi sama mag bi ne ma kii du ma ko xam nga ñaata temps laa toog amu combat nga ma kii du ma ko jël waaye yow rombal jàll añ defu ma ko jour boobu laa damaa dugg fii direct fii maa ngi waaj ay 22 heures ma xëy mu nekk dimanche damaa dem entraîné combat 25 jours laa ko tëral yow dama yéene man du ma seen morom dañ may war a jël Thiès ak raxu Tafa mbër bi waaw dañ may tokk dañ may vocal ak lépp waaw parce que Serigne Saliou Tafa mbër bi ñoom ñaar ñëpp dañ may raxu Tafa mbër bi sax da ngeen am lu ngeen niroo parce que keroog le premier sortem am victoire yaa ngi ci benn combat benn victoire mais loolu combat la waaw man dañu ma kenn benn combat la xooluma xaalis